ولمن تنبض جار شيخنا عمر يروك فوتك تروني عمر ولمن تنبض جار شيخنا عمر يروك فوتك تروني عمر أنجدو دين أراني من عمر فوتا ملدام سبوداني عمر لقرؤ مويلون تنغالا عمر فوتا فوري نوجتي عمر بور بدارينو بيادو دي عمر بركنا نفيدي هندغم عمر ويا بمبصوري ما قل ما عمر المدوتي جانتي دواني عمر إرساتي باني يده هنو عمر بودي جوغي روبالي جوكوي عمر الله وني دوكوروكي أنا عمر بالي جو أندي دكاي كوسابو عمر هاي جوبو آدم هاي ستا عمر kono subakana ge hore woni umar oyuma soyani sabudani umar rewbe dine belenda nyono umar ay makka ina andi golle ma umar lam dorondi makka kema umar allah woni ballo wallu ma umar jido kame ganjo fofote umar allah yo heddo barake ma umar fuda he walon to hono umar bonaman tambodo jara sheikhana umar yoroko wax ne mooy Seex Tijaanam nit ñu ñuul ñi ku sa bët mënta tege ci jëmmi Seex na Tijaani bu sa bët tegee ci jëmmi Seex Omarul Fuutiyu man ngaa waat ne gis naa Seexu Tijaan ba tax benn bis maam Alaaji ci cofeel nit ñëw ne ko Xaaji Abdallah dama gént démb Seex Omarul Fuutiyu ñëw sa kër gane la mu ne bala ngaa mottali gént gi baleen leen ma kër gi taalal ma andi cuuraay ci ñeenti koñ yi ma ne kuy teral gént boo dajeeg boroom gént doo fa nekkati Omarul Fuuti mooy jëmm ji daan wax ne awma tur sama tur mooy sama dund mooy sama tur turam dafa ñëw ngir firi dundam ñëw ngir firi turam boo jëlee Omar ñetti leetar la ayin miim raa ayin 70 la miim 40 la raa 200 la ñu ne ko nag Omar mooy lan mu ne ayin gi juróom-ñaar fukk lay tekk maa ngi dund ak yéen waaye yàlla xamal na ma ne juróom-ñaar fukki at lay dund ku yàlla xamal li ngay dund kooka leneen nga kon bu alquraane wa ma tadri nafsun maza taksibu gadan wa ma tadri nafsun bi ay ardin tamut ñëpp bokkuñ ci am na ci ñu yàlla jaar la ci parenteer ba bokkuñ ca ñooña Omarul Fuuti yu ca la bokkoon ñu ne ko miim gi nag mu ne maa ngi dund ak yéen mais jot naa ndigal mu bàyyee ko ci yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wàcc ci sama wasila Seydi Ahmed Tidiane war naa takk ñeen fukki xare yàkkalee ko lislaam bala maa faatu ku dund juróom-ñaar fukki at xare ñeen fukki xare sa dund lépp ci xare nga ko jeexal ñu ne ko raag yi ñaar téeméer nag mu ne mokkal naa ñaar téeméeri téere ñenn danaa bind ñaar téeméeri téere bala maa génn àdduna bu mu ci ñaari riwaaya la waaye dama ne ku dund juróom-ñaar fukki at mokkal juróom-ñaar téeméeri téere ba buñ suuxoon ci géej gi man nga koo bindaat kooka jeneen jëmm la moo tax maam Khalifa Niass tabaarakallaa wëllu yóbbu yàlla ba les xalim bëgg ne Omarul Fuuti yi muzilu li kufrin bi rimaahin ala nuxuri li ami fa anaara al bilaada sharqan wa garban wa huwa fi tariqi badru tamaami ku tudd Seex Omarul Fuuti yu sa xel daj ndonoom la góor ga ca gaaya yàkkali tariqa tijaaniya bi ko Seex Omar yàkkalee ci jaasi mu yàkkalee ko ci kurus amoon siyaasa ba fu tubaab bi tabax église mu tabax fa jumaa suñ dóoree kolos ba moom mu dóor naasiril xaqi bil xaqi mooy Seydil Haaji Malick
góor ak yàlla gi nga xam ne mooy sadduwaayu lépp ci maandu dellul ci kibritul ahmar bu maam xalifa mu ne maam alaaji Malick ku maandu la. ñu ne ko lu ciy sa preuve mu ne dafa mës a tukki dugg otoraay paasam jeex te yeggul fa mu jëm mu wàcc di dox di wéttalikoo téeréb yàlla ba di jàng ci baatu tukulóor bu neex ba ndeke am na koy sàmm ci àll bi nekk ab pël ci biir noonu rek mu jiital yëkku gétt wa ñëw fekk góor gi jàng mu ne ko maa la ko jox ci baat bu neex bi maam xalifa ne Xaaji Malik wan ko gannaaw ne ko jëluma ko joxewoo ko ngir yàlla baat bi nga ko jox su ma ko lekkee day xaraam foofu la maandu mën a yem te bañ di jàdd ndigal Cheikh Hadj Abdoulaye Sy nee na yeneen bi ne yàlla ne yéen déglu leen te jëfe lim wax ni yàlla ko wax te bañ di jàdd ndigal lu mu wax fal muminuuna jamian qaala mbokk lañu mawlaaw mu su la neexul yow ku bon ki bañal dëgg la yow soo bañee lii ma wax yaag yàlla rekk du man fa sawfa taalamu anna allah moo la digal nar nga torox soo bañee lii faw yaa di ku bon yàllaay ki lay takke geer yow boo ñemee defarul ba yàlla bëggee nga di jaamam ni lii du fi am ndegam dangay lay yow ndeem am nga lay wawaxal laa taxsanu te bu leen saalit ahibatan